keneen ku la jox xaalis di nga jël. allah akbar loolu sama liggéeyu maam la. tubaarkàlla keneen ku la woon fii ab félicité la ni damaa kontaan si yow li ngay dal ci Sonko baax na jox la xaalis da ngay jël. man boo ma joxee xaalis saagaloo ma Sonko sax ma jël saaga ko. les gens aussi disent du n'importe quoi. pour man le problème du sax ay jàpp leen yóbbu leen tëj leen. yóbbu leen tëj leen c'est benn affaire la mais beneen affaire bi gën a graaw mooy yàq nañ ay xelu nit. liggéeyum nday la kon bañoo loolu yow. man xaalis waa Pastef rek laa araamal comme sàngara. keneen ku la jox xaalis di nga jël. allah akbar loolu sama liggéeyu maam la. tubaarkàlla keneen ku la woon fii ab félicité la ni damaa kontaan si yow li ngay dal ci Sonko baax na jox la xaalis da ngay jël. man boo ma joxee xaalis saagaloo ma Sonko sax ma jël saaga ko xanaa loolu nga bëgg a dégg wax ci jeex na. man dawuma daray coow. ay saa yi songu leen nga défendre leen ñu yox la xaalis loolu àjjana rek la la jëmee. liggéeyum nday la liggéeyum nday la. kon bañoo loolu yow. man xaalis waa Pastef rek laa araamal comme sàngara. keneen ku la jox xaalis di nga jël. allah akbar loolu sama liggéeyu maam la. tubaarkàlla keneen ku la woon fii ab félicité la ni damaa kontaan si yow li ngay dal ci Sonko baax na jox la xaalis da ngay jël. man boo ma joxee xaalis saagaloo ma Sonko sax ma jël saaga ko xanaa loolu nga bëgg a dégg wax ci jeex na. man dawuma daray coow. dafay woon noonu nag. ba egg. déedéet waaye yow kay takkal nanga woon nekk sacrifice nag. takkal na loolu boo ko defee sacrifice ngay def takkal 9 millions jox ma. nga tifaat Sonko. du ma ca yam sax. yow yii gis nga sa waay. loolu mañeel la ko. réew mi moo amul ragal réew mi moo amul ragal. Abdou Ba luñ lay jiñ damaa bëgg man luñ ma jiñ nangu na man luñ ma jiñ mën a. ni Abdou Ba ku nekk si luñ ma waxal mën a. gars yi dañ koy woo téléphone. daw ma coow ay don't care luñ ma waxal mën a. luñ ma waxal mën a man du ma genre booy yii. booy yi dañuy ñëw di la wan ne man c'est que c'est-à-dire que te alors que waxuñu dëgg. booy yi chroniqueurs yi ñoom ñëpp waxuñu dëgg. Cheikh Omar Talla moom mii sëñ Saliou Gueye booy Mass Mbuub booy am na beneen booy Mansour ay Cheikh Ousmane ay Pape Ndiaye Walfu ay waa Keppaar gi waa Walfadjri waa Sans Limite ñoom ñëpp a yem ñoom ñëpp benn dànk lañ laa la wax ñoom ñëpp a yem même égalité. dégg su ma limee de l'autre côté nag yéen ñëpp bu la neexee limal man loolu sax yow la engagé seen TV ni beneen site yow la yow en tant que journaliste damay laaj yow en tant que journaliste d'accord man nangul man jàpp naa ne ñëpp a yem man dama laa nangul ñëpp a yem mais yow boo leen séparé fi mu ne nii yaa ngi commencé di teesanteeg man dañuy waxtaan parce que ñi may wax xëy na am na loo nekk si ak ñoom non mais ay journaliste bàyyi ma wax bëgg naa nga non ñooñu ma lim di ay journaliste ah bon waaw non am na loo xam ne boo ko defee rek génn nga ci logique journaliste mu ngi mel ne un policier bu dem jaay yàmbaa génn nga ci cadre police yow. am na image yoo defatoo liggéeyu police. non bàyyi ma yow wuy ma Serigne bàyyi ma bu nekkatoo ci liggéeyu police. journaliste bu dem bàyyi ko fa nag dem di def yëfu dëmm nekkatoo journaliste yaa ngi dem di daggate ay nit di lekk loolu du yooyu journaliste dañ ne la informé juste et vrai. am na ko fi nekk Walfadjri toog ba mu yàgg mu ne man nag seet naa wa seet ndeke man crédible kiiwu ma damaa far léegi démissionné naa il s'appelle Mass Mboup. non dafa bëgg pour garder liberté am. waaw non dañuy man. ne damaa jël position te moom bëgg commenter nag te moom yàgg na bu la neex defal yàgg naa jël ay position ñëpp xam ne daa far mais moom bi mu demee ba gato bi séddoo jot mu ne man damaa far pour ñu séddu ko ku ne xam na ne ñam fa bàyyi sax dañoo far keppaar gi suba ba ngoon keppaaru Sonko la keppaar gi def Walf suba ba ngoon keppaaru Sonko la ñoom ñi ñëpp ñoo bokk benn bloc pour association ànd yàq deru gor yi mooy ñi ak ñi ma lim ñëpp ñooy association ànd yàq deru gor nag boo ci añee reer ci safara lay reesee ji comme neex nag nekk tan ni Bougane Gueye Dany tuddee kër tan yi bu la neexee def sa bopp kër tan yi métti bu waa Pastef defar ba pare rek soo ñëwee yow la ñuy indil nga jël nga jëfandikoo. mais maintenant temps ngay xas sama naan am journaliste. non xasuma benn journaliste xasuma benn journaliste. xasuma man damay nekk ba yow ma nekk complice. Ousseyn Ndiaye Ousseyn Ndiaye xasuma baaba léegi ñëw ci far. lu mel ni Abdou Nguer lu ñu war a taxaw la parce que pour man il ne doit pas rester en prison il ne doit pas être placé en instruction il doit être jugé assez rapidement yóbbu sax affaire bi flagrant délit àtte ko affaire bi jeex ñu tëj ko li ñu koy tëj mu ñibbi gàlleem pour man ça ne mérite pas une instruction maintenant ci li ñu war a taxaw mooy quelles sont les personnes waaw wala ñu setal ko wala ñu setal ko très bien mais li ñu war a wax mooy quelles sont aujourd'hui les personnes qui se prononcent sur la place publique et qu'est-ce qu'ils disent ñiy wax dans leur majorité est-ce que finalement problème bi du problème mu en fait
ceux qui disent lan mooy seen intention ak lan mooy seen projet. Il y a quelqu'un que j'ai vu récemment arrêté nañ ko xaw ma nu mu tudd quoi xaw ma bàyyi nañ ko sax ah est-ce que du Adama Fall je xaw ma kan la j'oublie son nom dégg naa ko fan yee passé parce que les gens sont sur TikTok sont sur Facebook sont sur les réseaux sociaux les gens aussi disent du n'importe quoi danger bi du pour man le problème du sax ay jàpp leen yóbbu leen tëj leen c'est benn affaire la mais beneen affaire bi gën a graaw mooy yàq nañ ay xelu nit parce que aujourd'hui il y a de nouvelles personnes qui parlent et qui disent du n'importe quoi lu leen neex la ñuy wax li ci ëpp nag nekk ay affaires yoo xamante ne c'est pas du tout vérifié gëstu wuñ ci li ñuy wax teguñu si des fois nga dégg ñu waxal Badara Gadiaga benn affaire boo xamante ne wala waxal Bouba Ndour benn affaire boo xamante ne teguñu ko fenn. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partager man su may toppaat di xool vidéo yi nga xam ne Abdou Nguer moo ko doon def sama xol bi day nekk di bon quoi mais naka la nit di déglu Abdou Nguer bu pare ak li mu doon wax yépp nga wëlbatiku yow. naan Abdou Nguer nañ ko libéré quoi ndax deful dara man loolu moo ma si gën a jaaxal man may wax foofu ma la naan Abdou Nguer nañ ko bàyyi quoi wala ñu àtte ko mu tëdd li mu war a tëdd ñu bàyyi ko gars yi dama foog ne nekkuñu woon ci dëkk bi quoi bi Abdou Nguer di saaga di xas naan ku ma jox xaalis ma saagal la Ousmane Sonko suñu premier ministre quoi ñun suñu chef de gouvernement Abdou Nguer taxaw osé naan ku ma jox xaalis ma saagal la ko naan moom ku ko jox xaalis ci li nga xam ne loolu lay wax mu jël nee na xaalisu Pastef kese la araamal mais keneen ku kontaan si moom jox ko xaalis mu jël non sama gars yi nañ waxante dëgg rek Abdou Nguer bu toppoon sa baay yow mi nga xam ne yow yaa taxaw naan nañ bàyyi Abdou Nguer bu toppoon sa baay bu dëgg bëccëg di ko wax ju ñaaw ji mu wax Ousmane Sonko mu topp sa baay di ko wax chaque jour mu topp sa baay di ko wax est-ce que yow da nga kontaan ci li nga xam ne Abdou Nguer moo ngi koy def danga ci kontaan yow kon lan moo war a tax ngeen taxaw naan libéré Abdou Nguer ak li mu fi wax yépp dégg naa sax am na yeneen plainte yoo xam ne fekk nañ ko prison Abdou Nguer ci musiba la dëkkoon ci tuuxi duuna la dëkkoon sama gars yi fàtte xëju fi quoi Abdou Nguer barke démb rek lañ ko jàpp yàggul te vidéo yaa ngi fii ci internet bi di daw ma gis télé seytaan yi yenn site yi ku ñuy def émission naan ay Free Abdou Nguer mel ni ñoom bi Abdou Nguer di saaga ñoom fan lañ nekkoon quoi di ko jàppale ci saaga yi di ko jàppale ci xeex ci xaste bi mu doon xaste Abdou Diallo dégg ngeen li mu wax am na ministre yoo xam ne ñoo ngi ko doon invité këram muy reerandoo ak ñoom muy waxtaan ak ñoom ñu koy encouragé ci saaga yi nga xam ne moo ngi doon saaga ana ministre yooyu noonu tey demuñu seeti ko dégguñu ko dimbalewuñ ko te Abdou Nguer mooy ci prison bi instant bii nii ay plainte yu bari fekk nañ ko fa léegi ngeen bëgg a taxaw fii naan affaire bi affaire politique la Ousmane Sonko moo jàpp Abdou Nguer Ousmane Sonko moo jàpp kii Ousmane Sonko yoonam nekku si justice moo def liggéeyam Ousmane Sonko la xas Ousmane Sonko la saaga Ousmane Sonko bu ko neexoon sax plainte bu ko plaintoon ñu jaaree fa jàpp Abdou Nguer danañ wax ne Ousmane Sonko la mais Ousmane Sonko dafa mel ni ku xamul sax Abdou Nguer dafa mel ni ku déggul sax Abdou Nguer Abdou Nguer di dugg ci ay détails di wax ci Sonko Bassirou Diomaye Faye dara léegi nag mu laalaake wax ay wax yoo xam ne dafa ëpp procureur woo ko loolu lu ci yoonu Ousmane Sonko yoonu Ousmane Sonko nekku si yoonam nekku si Fou Malade moom dégg naa sax moom dafa bëgg a wut parti bu bees quoi dégg naa Fou Malade naan day wut parti bu bees bi mu war a taxawal xaw ma yéen kay jarul sax ngay wut parti bu Malade Talla yow tamit yéen kese yéen ñi nga xam ne yéen ay toog jàkkaarloo yéen seen gang boobu noonu rek parti la quoi yow Badara Gadiaga booba ak ki nga xam ne mooy présenté émission bi yéen ñooñu noonu rek parti ngeen quoi ndax yéen a bokk li ngeen di xeex yéen a bokk li ngeen di wax chaque jour ci même combat bi ngeen di nekk chaque jour jarul wut parti di mettil affaire yi quoi ñun xam nañ ne yéen parti ngeen bu pare yéen wut ngeen seen parti bu pare
jaratul ngeen di wutaat beneen parti noonu la fa demee yéen xeex Ousmane Sonko kese moo leen tax a jóg comme ni ma ko doon vaaree Badara Gadiaga ci suba rek déglu ngeen Badara Gadiaga lim doon saaga ki nga xam ne mooy Youssou Ndour ak téléem bi télé de merde ak télé imbécile yeeg lu nekk yëkk na ko TFM ak Youssou Ndour waaw te jii nii nag moom foofu noonu di liggéey sama gars yi nañ waxante dëgg rek quoi nañ waxante dëgg réew mi dafa bëri ñoo xam ne ay naafeq lañ de barki alxuraan nit mën na fi nekk bon a bon gën a bon ñëpp di saaga di xas di def lépp gars yi duñ la sax lijjanti di la encouragé duñ la moytuloo duñ la wax dara luy tax nga bàyyi dañ lay xel di soññ ci suuf di la invité di la woo téléphone foofu la fi nga téye foofu la bu ko bàyyi bañ jàpp la après ñoom ñu génn naan nañ bàyyi diw ñeneen sax loolu du lañ ci fekk dañuy dem toogi comme si mosuñoo xam gaayan boobu noonu loolu nag moo dal Abdou Nguer loolu noonu moo dal Abdou Nguer quoi mais yàlla baax na continuer leen si noonu rek fii moom dëkk bi moom jub force kay baax leen ngeen ne doo leen baax nekk leen ay nit ngeen ne doo leen ay nekk ay nit fii lan moo fi jar xeex xuloo suba ba ngoon quoi réew mi lan moo fi métti réew mi lan moo fi naqari réew mi ban xeex moo fi am ban xuloo moo fi am lan moo xew ci dëkk bu kaa laa comprendre bu gars yi di suba bu ngoon ñoo ngi critiquer gouvernement bi di xas rek suba bu ngoon mel ni réew mi day tàkk réew mi jàmm moo ngi fi de woote nañ dialogue nag le 28 ku dem yaa xam ku demul yaa xam loolu sa problème la quoi ñu war a dem daale nañ dem ñu war a dem nañ toog seen kër yi te cons buñ ci sax wax buñ ci sax commande muy ci gàttal quoi